waaw dafa bokk ci système yi nga xam ne day encourager li ñu tuddee pédagogie de réussite ndax bu dee ci système classique bi mënoon ngaa am fukki matière am ay notes yu baax ci juróom yi ya ci des amoo ci moyenne waaye buñ dajalee notes yëpp da ngay jàll ndax somme notes yi la ñuy totaliser rek jox la moyenne na la mën ngaa jàll. bu dee système LMD nag pédagogie de réussite la maanaam réussir ci matière bu ci nekk day nekk farata waaw day nekk farata pour nga jàll beneen matière beneen kii il faut matière yëpp da nga ci am moyenne te loolu lu am solo la ci njàng mi ndax boobaa xale bi lépp lu ñu fu nas ci maquette yi da ko yóbbaale. université bi moom ñaari pàcc rek ñoo ci tàmbali mooy daara ji ñu jiite noonu muy IFR étude islamique arabe te sëñ Mouhamadou Mountakha moo sàkku loolu moo ne woon njàngum diine mi na laytaay njàngum université bi kon IFR bi nga xam ne mooy jàngale arab ak diine na tàmbali liggéey bi waaye mbiru santé ak ni mu amee solo ak crise yi ñu traversé ci at yi tax na ñu ne am na benn institut supérieur des métiers et sciences de la santé moom tamit day tàmbali ci kii bi su ko defee yeneen bànqaas yi nag day bàyyi ba deuxième phase bi fekk déwén incha allah taala lu mel ne science agronomie ñu ngi fi woon ak métier et technologie yooyu day bàyyi ba déwén incha allah seen i tabax noppi nu mën a door seenum njàng waaye nun daal nooy am tawféqi door njàngale. yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube su ngeen bëggee jot suñu publication mën ngeen abonné Al Mouridiyyah TV te bu leen fàtte laal cloche bi.